asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu àq di leen ko baal di leen ñaanal jàmm ak tawfeex ak saadatu daarayni di ko sàkku ci yéen mbokk yi tey dañ leen indil gént sàcc moom it bokk na ci li nit ñi faral di gént di ko laaj lu bare bare ak ci barab yu wuute gént sàcc nag mën naa firi bàkkaar ci ak wàll mën naa firi ab tooñkat ci ak wàll mën naa firi yàq mën naa firi saytaane lu ñuy wax dëmm ci ak wàll mën naa tekki sax màndargam ñaan mën naa tekki fitna bu fekkee ku nekk barsax la nga gént ko muy sàcc loolu mën naa tegtale bàkkaar bu mu defoon bu ñu ko jégalagut bu ñu ko baalagut lu bel noonu nag ñaare bu amee laaj na nga ñaanal ko génneel ko sarax defal ko fidaw sàkkul ko borom bi subhaanahu wa taala ak njéggal ku gént doon ab sàcc di jël alali nit ñi ñu bàyyi xel ci nekk nag am na xeeti ubbikaay yoo xam ne lu mel ne xeeti gay néew ki wala yeneen i wér yu jëm ci wàllu alal yoo xam ne ñaare gént yu mel noonu dana lay faral digle ko dikkee ndax xañ na alal ju gaaw ju ngay am wala yoon wa ngay jaar ba fàggu ko ñu la koy misaala lu mel noonu ci gént ndax am na xeeti kimia yoo xam ne boo ko liggéeyee da ngay gént ab sàcc bu ñu yuuxoo mooy màndargam ijaaba bi moo tax xeeti ubbikaay yi ak xeeti gaynew ko yi ak xeeti yenn xeeti gàllaaj yi moo xam lu ñuy takk la wala lu ñuy def la wala lu ñuy wérd am na ci xeet yoo xam ne lu mel noonu ñaare danga koy génte lu mel noonu nga xam ne day tegtale ak ubbeeku maanaam alal ji gaaw ji ngay am day nuru ak sàcc ak it xañ na xeeti yoon ak yoon yi nga jaar ba am ko yooyu yëpp mën na cee wàll si nga bàyyi ci xel bu baax ba tey géntu doon ab sàcc mën naa tegtale koo xam ne warkat la wala tooñkat wala koo xam ne day yeddu nit ñi ku gént nag sàcc jël sa alal loolu la ñaare mën naa nekk def-def mën na nekk ay pexe mën naa nekk ay yàq-yàq yooyu yëpp mën na koy firi ak jaaxle gooy am sàcc yi dana tekki dëmm ci ak wàll ndax ñoom dañ koy mubboo ñaare boo géntee sàcc dugg sa kër jël fa dara nes tuut nga xëy gis ku tawat da nga xam ne loolu mbirum seytaane la maanaam mbirum dëmm la wala ngay lis sa xaaral ku feebar gént ay sàcc loolu it nga xam ne ay dëmm ñoo ko jàpp kuy waaj aw yoon maanaam kuy waaj tukki wala nga def lis sa xaar gént ay sàcc loolu gàllankoor la boo mënee tàqiruwaat moo gën bu dee kuy lis sa xaar kër wala soxna wala palaas nga gént ay sàcc bu dee soxna boo ci duggee gis loolu naqari bu dee kër wala palaas benn coow amoon na fa wala ay def-def wala ay yàq-yàq te loolu nag ñaare lu ci gën mooy nga def ci ay tojtal soog ca sanc bu fekkoon nag da ngay xool koo xam ne da nga bëgg ànd ak moom liggéey moo xam lu ngeen bëgg ubbi la wala yu mel noonu nga gént gis ab sàcc wala lu nuru ak sàcc loolu dañ lay màndargale ne xam ne kooku ak warkat la du borom jikko ju rafet yi yëpp nag ay màndargale yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la moom lañ leen indiloon tey ak ay takk-takk dana la dimbale ci yeneen takk-takk yi nga mën koo dégg ndax liñ leen di wax rek saa yu nekk gént moom ak dégg la laaj kon ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare ndax bokk na ci li koy dundal ak li koy yëkkati wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu